يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. yéen ñi gëm fegal leen seen bopp ak seen njaboot safara soo xam ne mattam nit la ak i xeer te ña ko yor di malaaka yu am doole te tar ci seen jëf duñu moy yàlla ci lam leen digal lañu digal lañuy def. Ô vous qui avez cru, préservez vos personnes et vos familles d'un feu dont le combustible sera les gens et les pierres, surveillés par des anges rudes, durs, ne désobéissant jamais à Allah en ce qu'il leur commande et faisant strictement ce qu'on leur ordonne.